yaa sama joueur sama heure. waaw des na 15 minutes jox nañ la 15 minutes yëpp. jox nañ la 15 minutes yëpp. gis nga boo ñëwee ci bët. dañ naan bët bu rafee ci kaw bu rafee ci suuf. ñu ne bu dee ndeyjoor. bu rafee ci kaw maanaam di nga gis koo gëj a gis. dégg nga. bu rafee ci suuf. ñu ne la di nga bég. ñu ne càmmoñ. bu fekkente ne dafa raf ci kaw. maanaam di nga am naqar. bu fekkee dafa raf ci suuf ñu ne la maanaam ay jooy la wala yu mel noonu. mais am na beneen signe boo xamante ne daf cee nekk. xam nga 4 la ñu wax. mais yemul ci 4 ëpp na 4 di dem ëpp na sax 12. dina ci bët. waaw. gis nga xef bi diggante xef bi ak yéen bi. waaw reboor boobu noonu. waaw foofu tamit am na signe bu fa ne. bu rafet. mooy ban. bii nii. mooy fii nii. fii der bii ngay gis nii. waaw der bi soo gis mu naan taf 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 surtout gauche. xam nga ne coow lu bëri dina la topp. waaw bu dee ndeyjoor. bu dee ndeyjoor xéewal lay nekk ci yow boo xam ne da buy egsi lay doon. mais wërsëg buy dugg si la. mais bii. côté bii nii. naan raf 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 rek. waaw. mooy tandikul de xaw ma cat bi dina la dugg xaw ma du la dugg. waaye daal en tout cas moom xamal ne moom fan yooyu moom. di nga mel ne yaa ma nekk ma ne la ci làmmiñu nit ñi. bu yemee ci kii bi nag mooy da ngay gis gan. koo ko gis. non lépp gauche laa wax. waaw gauche waaw. gauche moom yëppam baaxul. gauche. moom tegal na le. droite moom lu fa dóor. tëddal nelaw. d'accord ci yaram yuy raf yi aussi cër yuy raf yi parce que damay dégg ñu naan d'habitude bu lupp yi rafee am na ci yoo xam ne toogaay dëj lay doon. bu beneen bi ñu ne da ngay dalu. waaw waaw yooyu yëpp ay signes la yoo xamante ne. même ba ci ay biir. maanaam yaram yàlla da koo bind di ci wane ay signes yoo xamante ne daf ci ne am yoo xam ne seen jë am ñoo xamante ne maanaam bëri na daal yoo xamante ne day tourné am ba ci am na beneen boo xamante ne ci côté vision nag. côté vision waaw am na ci beneen boo xam ne bu dee day dem ci côté vision. am na yoo xamante ne vision bu leen di dikkal xam nga fu muy jaaree. ci signes yi ma la wax nii. foofu lay commencé kenn ku ci nekk ak sa degré fi mu toll ak niñ la koy wanee da ngay jékki-jékki di dox benn affaire nga jékki-jékki sa fit bi na tëf. waaw mais fit bi dafa am ay parties dafa am ay parties yu bari am boo xamante ne bu dóoree ci suuf. dafa am signe. bu dóoree ci kaw dafa am signe. bu dóoree ci côté bii am na signe bu dóoree ci côté bi am na signe bu dóoree ci digg bi am na signe bu mattee bu baax am na signe. d'accord bu ñëwee raf noonu rek bàyyi am na signe loolu nag boo ko dee wax nit ki nii doo ko mën a wax parce que dund ko. nit ki bu ko dundee nag ba jot yooyu yëpp su ko defee nga mën a ko expliquer ko bii su defee nii la su defee nii la mais boo xamee nit koo xam ne dund loolu xamu ko doo koy romb dem. parce que loolu du dominam booy nelaw jékki-jékki rek tiit ànd xol bu naqari sa xel dem ci lenn loolu am na. waaw loolu sa ruux dafa am lu mu gis. loo xamante ne dëgg la mooy émission bi. moo koy présenté moo koy rek ñun de 2 minutes la ñu wax. ah yéen dafa am lu mu ci. waaw suñu Pape maanaam li ñuy mujjee may rek ci salaatu ala nabi lay doon ndaxte damay lépp daa rasulullah lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa la ñuy ubbee fa la ñuy tëjee fa la ñuy tëjee sallallahu alayhi wa sallam gis nga ki nga xamee ne dafa sàkkoo dund gu leew te nekk dund gu teey mu nekk dund goo xamee ne dund gu relax lay doon te ku la gis dalay fonk dalay jox respect te kenn maam doo ñëwee kenn ñëpp lay ñëwee waaw da ngay jël allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim 1140 waaw allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim nga def ko 1140 boo ko mënee def saa boo xëyee nga def ko 1140 mu gën bu fekkee boo ko mënul ci miir bi mën ci journée bi mën nga ko def ci journée bi mën nga koy def ay xaaj waaw mën nga koy def boo defee lii boo defee 1000 nga xam fi nga yem defaat 100 xam fi nga yem doo ko defaat 40 1140 allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim gis nga kooku saa bu koy def saa bu ko defoon tey bu xëyee suba nambour sëg allahu akbar loolu maanaam mbiri suñ borom la bu ko defee tey ñii ci guddi bu ko defoon tey ci guddi bu xëyee suba nambour sëg allahu akbar loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko mën loolu la ñuy maye di baaxee di ko baaxee ba mbokki taalibe yi rawatina ak ñi waaw képp koo xam ne dañ laa liggéey nga sentir sa yaram liggéey jurul dem ci sëriñ boo bëggee liggéey boobu toj wuutal ay puso yi ne ñawee nga xool ñaata at nga am nga wut ko ay puso nga boole ko ndoxum géej ak juróom-ñaari xobu ngeer baxal ko ba mu bax ba sa yaram nongu ko nga taxaw fenn bu laal suuf nag
lu mel ne birig wala ab bang nga sangoo saafara lépp lu nekkoon sa yaram ci bis boobu dañ na ak liggéey ba lu mu garaaw garaaw loolu dañ na man Cheikh Ibrahima man maa leen wax loolu. mbokk jullit yi ginnaaw bi ñu sant yàlla subhanahu wa taala gis ngeen ñaan bu gàtt bi ñaan bu am barke yenent bi moo ñu ko jox yenent bi dafa ne su fekkente ne am na fu lay métti tegal sa loxo fi lay métti nga teg sa loxo barab bi lay métti nga teg foofu sa loxo nga jàng ñaan bi juróom ñaari yoon nga wax bismillah a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhaadir mooy bismillah maa ngi commencé jàng ñaan bi ci tuur sunu borom a'udhu maa ngi muslu billahi sunu borom mooy yàlla wa qudratihi ak kattanam min sharri bépp lorange ak fu mu munti jóge ak lorange bu munti doon bu dee ku mu bugg a njabar bu kente ne daf ma bugg a liggéey pour ma mun a ba du ma mun a def dara ci sama dund wala daf ma bugg a siriñtu wala daf ma bugg a sonal wala mettit bi nga xamante ne maa ngi koy sentir bu fekkente ne dafa am ku ma ko def ndax nit ñi ñëpp baaxuñu am na ñoo xamante dañ lay siriñtu am na ñoo xamante dañ lay liggéey am na ñoo xamante ne yéenewuñ la lu baax yénent bi nee na jàngal ñaan bi nga teg sa loxo fi nga am mettit bi fi lay metti nga teg ko fa sa loxo nga wax bis min sharri bépp lorange ma ajidu bu ma dal wa uhaadiru maa ngi lay ñaan tami lorange boo xamante ne ñëwagul maa ngi lay muslu nga musal ma bépp lorange boo xamante ne dal na ma wala mettit bu ma am ak bu ñëwagul kon nag mbokk yi ñaan bi yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu digal ñu jàng ko da ngay jël sa loxo nga teg fi lay métti nga wax bismillahi a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhaadir bismillahi a'udhu premier bind bi billahi wa qudratihi ñaareel bi min sharri ma ajidu ñetteel bi wa uhaadir ñeenteel bi. My brothers and sisters, I have to tell you this dua the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam giving us through this dua. If you have ache in your body or in your head, you have to take your hand in your head or your body, or when you have to ache you have to say Bismillah a'udhu billah wa qudratihi min sharri ma. ñaari bayit yoo xam ne nii ku ko am bu la neexee bul dem ci benn médecin bu la neexee bul naan benn comprimé bul naan benn garab bu fekkee gëm nga Sëñ Tuubaa lii may wax du samay waxi Sëñ Tuubaa la ñaari bayit lu yomba wax ci kàllaama doon bëxru rajas Sëñ Tuubaa daa wax ci bayit yooyu wax ni taw amaani yughniyaani al-qaari anil adwiyati wa tabib wa yashfa'aanihi hadan inda mufaaraqati al-ahli wal habib Sëñ Tuubaa dafa wax ni ñaari bayit a ngi nii yoo xam ne nii ku ko am dana la doy sëkk docteur dana la doy sëkk garab te bis boo demee ba gisatoo mbokk gisatoo xarit dani ku ko wax ci jamonoy mbas yàlla dana la garanti du la dal moom Sindiidi moom déedéet ci geneen xasida la Mamadou Ndiaye moo laaj loolu dafa taqaloog la ca biir Sindiidi ca kee waaye lii Seex Ahmadou Bamba moo ko bind wax ni ku ko wax ci jamonoy mbas yàlla dara la garanti mbas mi du la dal déglu leen bismillah gannaaw bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallim Sëriñ Tuubaa dafa wax ni allahu xayyun samadun wa baaxi subhanahu dhu kanafin wa waaxi wa nahnu fii kanafihil manii min kulli sharrin wa hasan shanii mustamsikina bil xiyaasi ahmada xayral anaami
muntahan wa mubtada daal di taxaw ni man xaalaxaa nag baat yi ma wax ku ko wax fii zamanil wabaa'i ci jamonoy mbas amanahullaahu yàlla dana ko garanti minal balaa'i balaa fekkal koo xamee ne dafa dugg ci loo xam ne lu rëy la mu bëgg ci am ndam mu jàpp ba sell julli ñaari rakka toog yor kurusam def istixfaar téeméer bu paree ma def sallallahu ala muhammad al maliku alif ak laam gi toujours ci maliku bi day ñëw sallallahu ala muhammad al maliku parce que yeneen bi laa wax de képp ku ko def ak loo mën di xëccoo ak këyit boo bëgg a jot ak liggéey boo bëgg a def boo ko defee benn yoon xëyaat suba def ko sunu borom jox la loolu sallallahu alayhi wa muhammad al maliku ñeenti 236 ñeenti xibla yi penku ngay jublu soowu gànnaar ba saalu ba pare nag tuddal la nga bëgg tuddal rek la nga bëgg si salaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki tiktok yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara bu baax tey nag ñu andi leen secret bu doy waar buy joxe wàllu wërsëg incha allah ci kàttan ak seen borom saa boo xëyee bu jant bi yëkkati ko incha allah rabbi da ngay jàng bismillahi rahmani rahim nga jàng ko 300 ñetti téeméer nga koy jàng tëjee ko salaatu ala nabi 100 fois téeméer yoon incha allahu rabbi saa boo xëyee nga saxoo ko saa boo xëyee bu jant bi yëkkati ko nga jànge ko noonu ci kàttanu suñu borom da nga bari la lool da nga am wërsëg wu lew da nga am koom mu lew incha allahu rabbi wërsëg wu bari da nga am alal bu bari te day lew incha allahu rabbi te balaa boo ko saxoo incha allahu rabbi balaa at meejo ci kàttanu suñu borom da nga doon góor yàlla incha allahu rabbi mi ngi noonu mbokki jullit yi